ci grand combat bi dox ci diggante Baye Mandione ak Bébé Diène. Bébé Diène ndeysaan samp na benn béjjën joxoñ ko Baye Mandione joxe ko ci ginnaawam ndeysaan jël nañu ko joxoñ na ko Baye Mandione joxe ci ginnaawam la ilaha illallah ndeysaan ñoom ñaar ngi noonu ci diggi géew bi dañuy présenté ñaari mbëri ndeysaan ma nga noonu ca gàllaaj ja moom Bébé Diène ndeysaan ménageur ba dugg si na Kayre suñu papa booy Kayre moo koy ñaanal noonu ndeysaan moo koy ñaanal noonu moom suñu papa booy Kayre tey Baye Mandione ma nga naan ñi mu àndal jóg leen Baye bis rëy na loolu waaye bis bi moo ko gën a rëy bëre nga bis bu yàgg nga bëre bis yu rëy waaye xamal ni bis bii bis la ci biir bis yi ndax da nga may xale boo xamante ni chance bi nga ko may li ci war mooy sa retouraat ci lamb ndeysaan Bébé Diène am na lu muy dóor ci tànk Baye Mandione ndeysaan moom Bébé Diène Baye Mandione a nga noonu taxaw ndeysaan am na lu muy wax Boy Kayre ree na ndeysaan nee na daan na Boy Kayre 2 fois mu ngemb booyam cey Baye Mandione bis munu rëy ci moom munu koo dépassé ndax bëri na tàkkusaan bu ne ci géewu lamb ndeysaan lamba yéeme lamba tërëdi ndeysaan ma ngay nopp Bébé Diène mu koy nopp ndeysaan Boy Kayre woo na ko ndeysaan ma ngay conseil Bébé Diène moo ngi koy wax ñi ànd ak Baye Mandione ñu ngi naan ko dalal ndeysaan Bébé Diène pare na Kayre génn na gàllaaj ña ko yoroon dem nañ ña doon wax ji dem nañ ña yor ci mikaay ba dem nañ ndeysaan sëriñ saa nga ca kër ga di wér di mbaa ñuy jàpp ñi war a liggéey ci wàllu xarfa xuufa lañ waroon def nañ ko mbër yi entraîné nañ ba noppi dellu siwaat nañ nag fii ci arène nationale ndax Bébé Diène voyagé na fi dem Espagne jóge fa demaat ca beneen dëkk ndeysaan dem entraîné préparé combat bi ñëwaat Baye Mandione jël ay entraîneur ñoo xamante ne vraiment
ñu am expérience lañ ci wàllu tàggatu yaram ñu tàggat ko fii liggéey ak moom liggéey bu mucc ayib kon tey gàcce nga laa ma Jamaïcain njiital Jam Production xale bu am jom tëgg nga bis bu rëy dara jaaree ko PDG Mansour Ba tani su ma amee licence bay dëgg làmb grâce à Père Ba ak waa këram kon mention spéciale à Jamaïcain am nga jom bokk nga ci réew mi àdduna bi yëpp nawloo nañu la ndaysaan xale bu yaru moom Jamaïcain xale bu ami teggin moom Jamaïcain xale boo xamante ni kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw moom Jamaïcain ndaysaan jikko yooyu moom la tuddee parrain bi muy Mansour Ba muy xale bu yaru xale bu dal xale bu teey xale bu bëgg nit arbitre bi laaj na ñaari sisi arbitre bi sifflé na mbokk yi dimanche 13 août 2023 fii ci arène nationale journée Jam Production grand combat bi Baye Mandione moom nga jàkkaar lool Bébé Diène moo la woon ginnaaw il est 20h09 drapeau le PDG Mansour Ba njiital Jàmbaar Production ndaysaan ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo Baye Mandione Bébé Diène Baye Mandione jiital tànk càmmoñ Bébé Diène jiital tànk càmmoñ ñoom ñaar bu ku ci nekk dëggalee sa bopp ci wàllu xeex dina neex waaye bu ñu jàppantee yaakaar naa combat bu gaaw lay doon ña nga ca combat bi ba tey Baye Mandione Bébé Diène Baye Mandione Bébé Diène Bébé Diène moo la wan ginnaaw mépp na léegi attention Bébé Diène yaa ngi bëre koo xamante ni ndaanaan la bëre naag Modou Lo bëre naag Papa Sow bëre naag Boy Niang moom Baye Mandione bëre naag Gris Bordeaux kon Baye Mandione ndaanaan la ci biir ndaanaan yi seddu ko cër lu war la waaye cër bi warut bari Baye Mandione yaa ngi bëre koo xamante ni sa rakk la làmb tiridi mu jóge ci ay loxo nekk écurie boo xamante ne écurie Soumbédioune ndaysaan papaam Boy Kayre yor ko ndaysaan Diène Kayre nekk fa Mbagnick Kayre ne fa xale bi ne fa ñu seq làmb ba tey ñu ngi lewaatoo ndaysaan kenn jëlagul initiative ci combat bi ndaysaan Bébé Diène ma ngay déglu Baye Mandione rek waaye Baye Mandione bi yoon dal na waaye est-ce que dal bi dina ko continuer moom Baye Mandione ragal naa ku njëkk a cokkaas arbitre bi àtte na nee na leen bëre leen su ngeen bërewul dama leen di avertir ndax lii taxul temps bi bariwul 15 minutes ngeen am da ngeen cee war a bëre wala ngeen xeex arbitre bi sifflé waat na ndaysaan Baye Mandione nga jàkkaar lool Bébé Diène moo la woon ginnaaw kii waree Caaray Géej kii waree Médina Soumbédioune cokkaas na moom Bébé Diène déplacé wu da koy aspiré daa bëgg Baye Mandione ñëw ndaysaan daa bëgg Baye Mandione ñëw cokkaasaat na moom Bébé Diène Baye Mandione a koy déglu cokkaasaat na jël na ko Baye Mandione gis na ko jël na tànk bi Bébé Diène jël na Baye Mandione Bébé Diène lu mu bëgg ma ngay tante Baye Mandione bañ na tante na laa ilaaha illallaah jël na ko Baye Mandione bañ na résisté na xale bi lu mu bëgg Bébé Diène wër na ko ndomba daan na Baye Mandione laa ilaaha illallaah kott na Boy Kayre Bébé Diène daan na Baye Mandione jël bu rëy laa ilaaha illallaah xale bi bëre na bëre bu rëy ci kaw Baye Mandione laa ilaaha illallaah ndeysaan Medina ngi Gueule Tapée ngi nii Fass ngi nii Colobane ngi beneen champion juddu na ndeysaan xool leen Kayre ma ngay jooy Kayre Junior ma ngay jooy
Kaïré Junior ma ngay jooy Kaïré Junior ma ngay jooy looy jooy xale bi wane waat na bopp ndeysaan Kaïré Junior jooy na ndeysaan jooy na